waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ma dafay laaj nag ñu dafa dégg ko wax ne alwerdul maaxuus du tur ma lay njëkk a wax nag de dama këllërante woon ak yéen ci ne laaj bu fi jaar luñ ci xam te su ko wax waaye bu dee masala bi ñoom li taxoon ma ci doon wax daal wax naa ko ba noppi dama ne woon nag dootuma ci àddooti waaye nag comme que laaj la na mel na ci laaj bi lañu tontu rek bañ a dugg ci détails yi naan ay maaxuus rek xaatam ak xafifa kaamil ak yu mel noonu waaw al maaxuus du tur de moom wax dëgg yàlla du wax ju kenn xam awalan di jiitu rek mooy ndax aw werd force daa war a am tur déedéet ndax awraat yi fi jiitu yëpp dañ koo askanale seeni borom rek alwerdu tijaani alwerdul qaadiri alwerdu chadili sëñ bi nag ginnaaw yàlla defal na tawféexi sax ab tarixam sax turam bokku ci woon ab tarixatul mbakkiya wala ab tarixatul ahmadiya ak al bambiya ak tuuba bi ak kenn waxu ko kon am werdu ma ne su ko ñàkk askanale dara ci yu mel noonu kon li ñu njëkk a xool rek mooy loolu xeet la ci ñuy wax muxaalata maanaam dugal ci sa biir yi wax dara loo xam ne day mel ne ñi ngay waxanteel ci cadre xam-xam taxuñ laa jóg waaye ñeneen ña lay déglu moo la tax a jóg comme dama yàlla baal teñ baal ma ñëw suñu politiciens réew mi di ñu mel da ngay seen ñaar ñoom séq taabal di débat ci loo xam ne kenn ku ci ne kenn ku ne la muy jëm a saxal xam na ne bu wéetoo nag moroomam me du ko wax waaye ñeneen di déglu ñoo ko tax di wax loolu daa xaw a xeeñ fii ci ñu ndax bala ñu ne almaaxus si tur dañu war a jëkk xool ba xam ndax tur moom ban importance ak ban solo la am ci aw tur aw werd yan werd moo fi am tur kon maaxus du tur moom daanaka du dara mais ma nga noon wakaana xaqan du tur xasit wakaana xaqan du tur waaye après bu aw tur nag du tur waaye téewul muy xasida ci xasaay di sëñ bi na nga mën a génnee mu waaxi bu am tur jës bu diw tur muqaddamatul am daax diw tur jaawatu amutu tur kii ni nga xati wakaana xaqan amutu tur waaye seen ñàkk tur boobu wóore loone ak xasida yi kon maaxus du tur duy wax benn loolu mooy bun d'accord ci ne du tur te nag dañoo d'accord ne du tur waaye li ñu ko xool mooy bu amutul tur sax ndax da ci yàq dara du yàq dara ndax werdu du lasim faaw mu am tur bi topp mooy tur mooy lan murtada du tur isma fool la min irtada di firi tànn na yartadi dana tànn murtadan kuñ tànn wala aji tànn Moustapha du tur mi ngi istafa ji firi tànn na Moustapha kuñ tànn Muhammad du tur mi ngi Hamada ji firi sant na Muhammad kuñ sant Muntaxa du tur mi ngi intaxa ji firi tànn ngeen Muntaxa kuñ tànn kon maaxus du tur mi ngi axasi fi jàpp maaxus luñ jàpp waaw bu doon loolu kon tur amul di isuma fool waaye dañuy wax ne ismun yuayyinul musamma mutlaqa alamuhu ka Jaafarin wa xirniqa ismun yuayyinul musamma mutlaqan alamuhu ismu bu mu doon boo xam ne buñ ko tuddee mu ta'yin dara ñëpp xam la ngay wax rek turu loola foofu taxaw ci adduna ci ku xam nga ne alwerdul maaxuus moo xam ne werdul xadim yi kii bi nga jublu werdul seexul xadim yi nga jublu kon kay tur la ci moom ismun yuayyinul musamma mutlaqa alamuhu ka Jaafarin wa xirniqa al ismu al alam mooy maa wudia li ta'yinil musamma loo xam ne dañ koo teg ngir mu leeral kañ ko tuddee am ñaan maa wudia li yadulla ala musamman bihi loo xam ne dañ ko teg ngir mu tegtale ki ñu ko tuddee kon maaxuus du tur d'accord naam waaw du tur ismu maf'ul la jógee ci axasa yi fi jàpp ne yaxudu fa huwa maxuusun luñ jël waaye Moustapha du tur Murtada du tur Muhammad du tur waaye nag mujj na siiwee ay jëmm bu ñu tuddee ismu maf'ul boobu xel dem ca ñooñee waaw xel dem ca ñooñee mooy wasman ata wa kunyatan wa laqaba wa axiran za in si waaxu saxiba li mu maa di waxoon aw tur dana dikk doon ismu nii rek dana dikk doon ab dana dikk doon lu ne kon daal lépp lu mu doon tur ba lay tax yéen ba buñ ko tuddee sa xel daj la loolu aw tur la ci moom kon maaxuus du tur moom wax ju am solo kon sax na ne aw tur la waaye fekkoon ne du tur amut tur dëgg la amut tur sax lu mu ci yàq du ci yàq dara waaw ndax buñ xoolee sax turuq yi li ñu am ci ay ahzaab ñu ko te ay xisbu day am tur am na al xisbul baxri xisbul baxri al xisbu as sayfi am na xisbu raxi kii laa hawla wala quwwata illa billah al xisbu al mani bu ma juumul xisbul kamal am na kon day mel ne turuq yi sax boo masaan dem xisbu yi moo daa am tur werdu wa daawut am tur dañuy wax al werdu tijaan yi rek kon mbaadu bu ndikkee fii noonu lay demee bi werdu yi amul tur kon mbaadu mooy werdu yi yiñ jàpp ne am na tur moo dul kii waaye fekk ñu jàppandoo ñu jàpp mooy maaxuus yëpp ay maaxuus la
alxafiif alkaamil alxaatam yëpp ay kii la boo foo dégg ba ne maaxuus du tur sax man nga faa dégg ba ne xaatim du ndax xaatim ismu faa'il jógee te xatama rek xatama yaxtu foofu xaatimul ismu faa'il la kon bu ismu faa'il kon mooy itam foo ismu maf'uul dàqoon ne du ismu faa'il du tur waaye ñun loolu lépp sax laataa loolu lépp mooy tur weeg ñàkk tur daal mu solo maaxuus bu werdu bi bu amutul tur téewu ko di werd téewu ko di werd kon daal loolu ngay laaj ba xam ndax maaxuus solo du tur dadul laasim ci boppam aw tur aw werdu du faaw force day am aw tur soo ko doon werd déedéet déedéet léeg-léeg la doogee si werdu sangam ñu tuddee ko tur wala mu ñàkk am tur rek wala mu ñàkk am tur waaye ñàkk nga am tur du ko génne ci ay ratul awraad yi du ko génne ci ne aw tur la comme ni nga xam ne nga ne xasida kat damaa gis xasida Sëriñ Tuubaa nuuru daari ni jaalibatul maraaxib taysirul xasir taysirul muhassar matlabu fawzayni matlabu taxabuli matlabu shifaayi am nan kii laa hawla wala quwwata billaa ay mawaahi bu am nañ ko am nañ gis bu am nañ am kon wakaanaa xam du xasida ndax amutul tur déedéet déedéet daa tuddee yee tuddewut kii rek yi rek loolu rek la wakaanaa xam xasida mën ngeen amutul tur jaawat amutul tur te teewu ko kon nag xasida weddu maaxuus it te loolu sax mooy bun sallam naa jàddalan ci ne amutul tur waaye li demoo day jàpp ñu am na tur ndax ismun yu aynu dañ wax sànq aw tur daal ci mbir mooy la koy ràññale boo ne woon damay maaxuus ku la dégg xam la ngay def boo ne joxo maa weddu maaxuus ku la dégg xam la ngay def kon daal aw tur la léegi rek sa ñaar laaj bi nag mooy waaye loolu de bëgguma ci moom duggaat wax dëgg yàlla ndax waxoon nañ ci lañ ci wax ba noppi waaye li ma lay gàttal ci gàttal rek mooy daal sëriñ bi daal nëbbut dara moom mag ñi it xanaa amun woon na ma yàlla baal te ñu baal ma ci kàddu gi waaye de ñàkk a leer lu mbir waaw ñàkk a leer lu mbir sanad yu gàtt lañ am sanad yu gàtt gàtt sa diggante ak Sëriñ Tuubaa yoo xam ne da naan diwoo ma jox diwoo ko jox Sëriñ Tuubaa ko jox diwoo ma jox diwoo ko jox Sëriñ Tuubaa ko jox diw ma la jox ba nga koy jox naan ko jox ma weddu murid weddu maaxuus mu jël bii jox la kooka kak ko jox loolu la ko kooka kak ko jox loolu la ko bu jógee Sëriñ Tuubaa lu waral na mag ñi dégg noonu si mu leeral leen comme ne bii daal laasim weddu laasim ginnaaw bi sax dégg naa ci débat yi nit ñi jëmee ko foo xam ne boo ko tax fa ma doon doxee man ginnaaw moo d'accord ne ñett yëpp ay maaxuus la li ma doon teg samay wax ci wetu ka ko wax rek mooy lam ne duñu ay laasim ma bëgg xam ne rek buñ bindee ci wér gi Sëriñ bi daal amara jami xam muta'alliqiina muta'alliqaat bihi bi isti'maalihi muddata muksihim wa muksihina fi dunya bila tafriitin anhu abadan loolu wax jooju ku dégg arab boo ko xoolee xam ni bëgg a wax lii mooy werdu wi sëñ bi jëlee ci yàlla mu jaar ci yoon mu di ko jëfandikoo diggal ñaar ñoom góor a jigéen ñu di ko jëfandikoo dafay ñu ngi ci àdduna te bañ koo sàggane mukk loolu bu dul laasim xamal la mooy laasim man laasim mooy duñ taxaw wallahu taala ahlam bi sawaab boo sañoon nag ñu jàmmal ma tuuti ci laaj yi daal ci kii dafa liñ jàpp nañ ko ba te it ña ñuy waxal mel ne lañ ci jàpp nañ ko mënu leen tax a bàyyi te man nag ku ma wonoon te damaa jëpp ne lii loolu mën na ci am ndax mutawaatir la daanaka tawaatur la borom xam ba waxoon ne wa maa rawaahu adlun jammun yajid ihaalatu ijtimaa'ihim ala al-kadib fal mutawaatiru wa qawmun haddaru bi asharatin wa hiya ladayya ajwadu wal xawlu bi isnay ashara aw ishrina yuhkaa wa sab'iina wa ishrina yuhkaa wa arba'iina aw sab'iina loolu mooy li am fii rek ñaata ci ay suyuux ay kilifa yi jamono di ci ay amaakin yu wuute nga naan leen maaxuus ñu yëkkati wérdu jox kon demee mutawaatir la ci ne wérdu bii la Sëriñ bi la jox muy comme wérdu maaxuus loolu kon yeneen xalaat yi judduwaat ci ginnaaw bi du ci jeex du ci yàq dara wallahu taala alam bi sax bu ma sayoon nag laa jigéen wax dëgg yàlla ñu dimbali ma ci rek maa ngi jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaye am nañ ci tawaatur de la ñu ko tax a bàyyi de daanaka xanaa du ko finde ndax daa mu sikki sàkka dafa mu sikki sàkka ci ne lii ñuy jëfandikoo muy diggante xarfa kaamil ak xaatim bii boobu ci doon maaxuus la boo ci xasee ba am isni ci ne ma sañ ngaa jëfandikoo maaxuus sañ ngaa jëfandikoo bu la soob insha allahu taala waaye tàqale ne bii mooy werdu bi dëgg bee dooy werdu loolu moom wax dëgg yàlla mën naa tu ci biir yoon bi sax xarqul ijma wala ashuduz ndax chage moom nag xolma ay di firee ñaar la muxaalafatu siqati liman huwa awsaqu minhu ab siqa bu wóor bu wuuteeg ku gën di siqa bosam saas la de xawlu siqa ba gën doon siqa mooy mahfuuz am ñoo mooy muxaalafatu siqati lil jamaa andil jamaa ku wuuteeg mbooloo mi loolu mooy chage chage moom ci ilmul xadis ñu ko séddee ñaar la muxaalafatu siqati liman huwa awsaqu minhu loolu mooy chage day mel ne nag ku fi saxal lu bokkul rek si Modou Lamine saxal dangaa wuuteeg si Modou Lamine kon boobaa dañu xool yaa si Modou ay kuma kii awsaq kan moo ci gën a doon siqa wa ahfaz kuñ ci war a jiital daal du ma adamatu awsaq minhu wala muxaalafatul jamaa rek muxaalafatul jamaati loolu mooy ñaar yooyu mooy chage kon nag
chaz moom dañ koy re doom way yakku su duudu fardutu kama dal xokk fi kulli suduudi xolima loolu si daf daa waxoon di way yakku su duudu fardutu kama dal xokk fi kulli suduudi xolima ak chaz moom benn xokk mooy arad rek chaz nag mooy wuuteeg ku la gën a dëgër ci terrain bi ngeen di wax nga wax ne waaw moom mu ne déet tam nga sabab dañ koy sànni ci àll ba wala nga wuuteeg mbooloo mi bii nag ñaar yëpp am na ci ndax jamaa yi at baaxu sëriñ bi ñëpp seeni sëriñ yi jógee ci moom yi jógee ci ñoom yëpp lim saxal mooy liñ xamoon ñun mooy xafifa kaamila xaatam boo jëfandikoo maaxuus la waaw kon ku wute yooyu mu xaalafatul jamaa la da ngaa wute mbooloo bu waa sa bot saas la suñ mot lamine bu fekkee dafa traité benn mawdu jàngat ko ba gise ko nii yow nga di kaa jàngat ba gise ko ne tam gën laa doon siqa sa bot nañ koy jàppee comme nanga moo tax ñi ci dugg li may dégg ci wax naan ay seen diw moom li mu wax ni ne Sëñ Saaliw la ko jële doomi Sëñ Tuubaa nangam loolu lu wér la loolu lu wér la doomi Sëñ Tuubaa beneen grade la loolu leneen la waaye nag ci wàllu wer du yoom Sëñ Saaliw jëlewu ko ci Sëriñ Tuubaa lenn ci mag ña ko jox ñu xam leen lenn ci mag ñi ñoo ko jox ñu xam leen kon nag day mel mi ngi noonu daal yàlla bëgguma ci xool boo ci gudda tamaa ci gudd laa ko xóotal sax wala taala anam bi sawab waa kay nga baal ma yokkal lu ci loolu moo wax ci xaatim gi rek bu fekkoon dañuy def diraasa ci xottu lafz yi xottu baat yi boo ne alwerdul xaatim al maxuus min wala alwerdul xaatam al maxuus min allah bi rasulil xaatim fekkee xaatim googu da nga koo firee ci mottali ji tëj bun la laajoon ne la lan la jublu ci meel al maxuus min allah bi waasiti rasulil xaatim lan la jublu ci xaatim googu wala rasulil xaatam lan wax ñu ar rasulul xaatim li annahu xatama an nubuwata wala huwa xaatimul anbiya kon ba tey mooy tam alwerdul xaatim lan la xatamal awraat wala huwa xaatimu lil awraat kon kay ginnaaw moo xatmu awraat yi tur wu mu tudd moom la awraat yi di tudd maa ngi koy misaal dem ba tey naan juróom-ñeent fukki xar ak juróom-ñeent ak menn mbaam ku koy wax loolu ngay wax de doone juróom-ñeent fukki juróom-ñeent mbaam ma téeméer muy téeméeri xar déedéet luy mottali kay moog la mottali ñoo bokk benn jinsi bu ñuy tafaawut ci leneen lañuy tafaawute comme yéen sansam du ne xaatimul awliya déedéet duñ ne xaatimul aqtaab déedéet waaw xaatimul anbiya la ñuy wax xaatimul mursalin la ñuy wax waaye nga ne kenn du ne xaatimul ulama kon xeet ba mu doon lay mottali kon kay li ma bëgg a wax yaakaar naa de maanaam bu fekkee xaatam gi dañoo jox lafzu xaatam sens bi mu am kon ni daan xaatimul lil awraat mbir nag mënta mottali lu mu bokkalul xeet mënoo ne juróom-ñeent fukki xar yaa juróom-ñeent ne mbaam maa leen téeméereel ci xayawaan waaye teew juróom-ñeent fukki xar ak juróom-ñeent rek fa nekk kon xaatim boo ko tuddee aw werd aw werd faawu nga tuddee yee jiitu werd boo tuddee yee jiitu xisbu faawu nga tuddee xaatam bi ndax moo leen mottali mën leen mottali wax du bokk luñ doon nag mën leen mottali kat ba noppi duñ bokk luñ doon juróom-ñeent fukki xar ak juróom-ñeent daal menn mbaam taxu leen doon téeméeri xar moom man daa doon taxul muy téeméeri xayawaan yu yeewee de waaye mën na doon téeméeri xar kon xaatim gi it noonu rek lay diggale yaakaar ni bu wax na leer sa bopp wala taala xam bi sawab asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatuh maa ngi jégalu waat nag tey baru de ñu dimbali ci laaj yi rek laaj yu dikkaat daal na doon ci lam daan doon rek waaye yii moom daanaka ñu ngi noonu amul njëriñ laa gis ma laa yox ni men ci amul benn njëriñ